bismillahi irrahmani irrahim yéen mbokki pas-pas yi ñuy déglu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di jiital ci nuyoo bi mbokk yi nga xam ne ni ñoom lañu bokkal kër gi fa tabarakallahu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak ñeleen topp ba bëccëgu tey di am ñeewantu bu baax a baax ci yéen ñëpp waaye ndax li ngeen di jànkonteel tey lu contraire ak seen volonté lu contraire ak seen bëgg-bëgg macha allahu lii boroom xikma ba wax rek moo fi nekk dafa wax ni laa yasluxu axirul amri illa bima saluxa bihi awaluhu waaw xam naa coow li bare na waaraate yi bare na tabaarakallahu ci côté bu nekk nit ñaa ngi soow waaye cër yi ñuy revendiquer yépp nag ñi ko yayoo ñépp a ngi ci biir suuf waaw ñun ñi fi nekk dañoo tricher rek ak it fa tabarakallahu mel ni ku bëgg jël li gën ci ndab li taf ko ci sa kanam te loolu itam du xel mu rafet macha allahu daal li nga xam ne nag mooy tax may jóg di wax tey moo di ni tàggaate yi bare na cër yi ñuy joxe bare na waaye bare na cër bu ñuy jox nit te amul légitimité yanu ko amu ko shariatan amu ko tariqatan amu ko xaqiqatan te cycle bii fi nekk tey bu fekkee dajale nit ñi di waraate di tàccu rek la na ku nekk dellu sa kër baay ndax boo demee loolu mën nga ko fa amal te nag képp koo xam ne nii dangay wut àdduna ju jag pour mën a yaakaar ëllëg nga am àllaaxira ju jag benn yoon rek moo fi nekk du ñaar du ñett te mooy wa alallahi qasdu sabil waaw ku yàlla dimbale daal ba nga teel a def ci sa bopp ni moom mooy maye lu nit am ci àdduna bi moo la ko may nga fexe ba lépp loo xam ne nii moo lay xañ yoon woowu nga moytandiku ko sa kamtalaayu kàttan wa alallahi qasdu sabil waaw benn yoon boobu rek moo fi am wa minha jaa'ir nag waaw walaw shaa la hadakum ajmain waaye xam nga yàlla su ko neexoon ñépp aljanna la ñuy dem waaye kon du neex ndax lu mu la mën di may ci àdduna bi te defuloo ci yow sa contribution wu bopp bon dafay xaw a mel ni rek dañu la yërëm jox la ko mais yayulooloo ko te nag am na cër boo xam ni boo ko yayoowul kenn waru la ko jox waaye bu fekkente ni lu ci xale tuuti rek boo sante si bu la mag gisee daldi daw ñëw summi dàllam jox la ñaari loxo làmb poosam jox la addiye su paree tàllal loxom ni la ñaanal ma ci sa barke maam waaw am na sax ñoo xam ni buñ la waxee lool rek da ngay daldi xam ni sa maam moo leen gën a doy ci yow fa tabarakallahu su ko defee nag ala nafsihi falyabki man daa umruhu wa laysa lahu minhu nasibun wala sahamu adduna bi li ci yàlla wàcce yépp pour doomu aadama defar ci boppam rek moo tax mu wàcce ko soo fi dundee nag ba jóge fi te jëlewuloo fi lu baax wax dëgg yàlla booy jooy nit ñi daañu war a xam ni li ngay jooy jar na ko macha allah su ko defee nag ñu bàyyi xel rekk ni réew mi politique du fi cosaan wax naa ko ba tàyyi waaw réew mi politique du fi cosaan mbaax moo fi cosaan
waaye bu ñu demee ba léegi lépp lu waay di def wala nga di ko wax te jëmul ci politique ñu yaakaar ni yow mi danga def gannaaw mais kooku àdduna bu tukki la macha allahu daal yàlla nañu yàlla dimbale ci ñu roy mag ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñun ki ñu ci am mu di Seyid Cheikh Ahmad Tijaan si radiallahu taala anhu jëlale naa xam-xamam jëlale naa tamit cëram ci wàllu yàlla waaye njàmbaaram rek bari na ku ko sopp te njàmbaaram moo tax nga sopp ko macha allah su ko defee nag ñu fexe ba bala ñuy jëm ci nit ñi ñu defar suñu bopp ba noppi waaw ndax boo jëkkee ci nit ñi te defaruloo sa bopp ba noppi daañu la jële ci xaqiqa yóbbu la ci aada boo defaree sa bopp ba noppi nag doog a dem ci ñoom nag di nga leen mën a jële ci aada yóbbu leen ci xaqiqa te loolu moo tax ku nekk di daw di wutali kër nitu yàlla dafa am atam ma am soxla boori Banjul ñëw di ci waxtaana soxna Safiyatu radiyallahu anha mu ni ma waaw yow yaa ngi am foofu sa benn maam bu baax boo xam ni sa wóllëre maam alaaji Ahmadu Dem la mu ni ma mu ngi këram mu ngi nekk ci wetu Kaarang te boo fa dematee rek nga jaar fa nga dem nuyu ko dina ci kontaan lool ma ne ko waaw lool da dafay laaj ñu yónnee wax ko waaye du ñu mën rek tëb rek wàcc ci kawam ñu yónnee wax ko mu jox nu bis ma jóge Banjul ñëw ba Kaarang ànd ak ku xam kër ga mu dem yóbbu ma fa waaye bi ma ñëwee mu jaaxal ma góor gi ni ma ko daan dégge ak kër gi ni mu dale ëtt bi ñu ngi ko bale ba mu set bant sax mënuloo ko fee for maa ngi ko fekk mu ngi taxaw ci bunt kër gi ci benn mbaar di ma xaar ma ñëw mu nuyu ma dugg ak moom man ci biir ñuy waxtaan doo dégg benn kàddu ba ma mujj defa ni kër gi dafa bariwul ay nit moo tax waaye bi ma waxtaan ak moom nag bay jóg mu di ma gunge mu ni ma waaw boo ma mënoon a may nag ma waa kër gi ñu ñëw nuyoog yow nga ñaanal leen doog a dem mais bi ñu ñëwee mbooloo mu takku moo xam ne nii ma ne ko ñi ñëpp ñu ngi woon ci kër gi mu ne ma waaw ma ne ko loolu de maa ngi la ci ndokkeel bu baax a baax ndax man dafa woon naa ni kenn nekku fi ndax dégguma kàddu loolu ci këru diine bu nekk war nga góorgóorlu ba yar boobu ak dal boobu nga def ko ci sa njaboot waaye léegi coow li dafa bari ba përi bu kenn ku ci nekk bëggee nekk sa kilifa bopp lu la neex wax dootoo laaj ndigal lu muy loo xalaat rek dem ubbi ci wax jaa ngi bari te moom ñi ci ëpp li ñuy wax dëgg yàlla delluwul ci lu muy rek fabriqué ak rëy gu nga xam ni moo gaañ ñu bare waaw ndax mooy li ñu yonent bi daan wooye an naxwal jaahiliya waaw an naxwal jaahiliya waaw yonent bi daf daan wax an naxwal jaahiliya inna allaha qad adhaba ankum an naxwal jaahiliyata wa taadumaha bil aba kullukum min adam wa adamu min turab mu jeex tàkk waaye ku seet ci histoire Seydina Ali karamallahu wajhahu fi yonent bi jaar ak moom ci wàllu formation jaar ak moom ci wàllu xikma tabaarakallahu formé ko ba def ci moom daanaka lu mën a sañ a wax sax ni defu ko ci yeneen xulafaaw yi ci def waaye problème entourage rek ñu mujj def ci boppam ni ko yaa gën a jege yonent bi ci wàllu deret te tamit am na taxawaay yoo def ci moom kon bul nangu kenn di jël cër bi lu jëkk yow waaw banu hashim taxaw fii waaw huwa alladi waaw rafaqahu qabla albi'sati lamma kaana gayruhu fi ljahiliya wa huwa alladi
شهد المشاهد كلها وأبلى فيها بلاء حسنا لا سيما بدر وحنين وأحد وخيبر هو الذي صاهره مصاهرة سماوية grade bu nekk ñu tappal ko waaye yi rek yàlla def ko mujj nattu ba alxulafaawul arbaa moo ci mujj donn yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj ardul xijaaz xat ci moom ba mu mujj jóge fa dem kuufa waaw te loolu yëpp entourage rek moom moo ko fa yóbbante moo tax rek toujours dinaa koy faral di wax sëñ Cheikh dafa am benn bis ñu gàmm ba pare dem di ko ndokkeel mu ni ñu daal bala ngeen a jëm ci nit ñi defar leen seen bopp ba noppi bu defar nit ñi bëggee dox seen diggante ngeen defar seen bopp ngeen bàyyi fi nit ñi te ngeen defar seen bopp mu ni leen nag bu loolu yéen a ngi koy mën a am ci prestige bañ leen a intéressé parce que nit ñi bu lay xamee ni da nga bëgg daraja rek dañ la koy jox ba nga defe ni yow yaa ci nekk te fekk ne li ñuy bëgg mooy atteindre seen objectif rek beneen ba ca def mu ni na ngeen organiser seen bopp matériellement ba kenn du leen mën a chantage ëllëg waaye xam nga lii xew léegi ci àdduna bi 100 000 francs sax ku la ko ci jox bu ëllëgee bu waa këram dee soq sax mu woola ne la kaay ñëw présider ko lu xew ñu yëkkati la lu xew ñu yëkkati la kooku itam ñàkk a doyloo sa bopp la tey tamit mag ñi fa tabaarakallaahu outil yiñ doon liggéey yépp fi lañ ko bàyyi rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yal na nu yàlla dolli tawfiq ñu ngeen nuyu ñëpp itam di leen ndokkeel ci gàmmu gi macha allahu ci naka nga xam ni noonu lañ ko baaxa woon def xam naa nag bari na ci lu nga xam ni buy jógee rek seet lu ci mën a ñàkk rek ñu teg ko ci suuf maa ngi fàttaliku am na atam man mi maa doon organiser réception bi waaye dama ñëw ñu am réunion COSCAS ma def benn proposition man leen man daal suma sañoon dañu koy bàyyi ñu ni ma lu tax man leen waaw parce que dafay yàqal pèlerin yi seen pèlerinage te ñi ci ñëw ñoom ay politiciens lañ defar seen affaire rek moo leen fi indi keroog nit ñi dañu ree ba tëdd su waaye sëñ Abdou ni ma waay kenn du ko bàyyi noog suñu réception ma wàññeeku ni ko waaw weer ak bidiw bi nga xam ni moo nekk ci buntu kër gi te moom ku mënula jot ci kilifa yi ñëw raay ko ñëw naan man de siyaaruma waaye raay naa weer weeg bidiw ma ni ko teeñ ko dindi mu ni ma kenn du ko dindi ma ni ko waaw parce que menuisier métallique bi moo ko ci def waaye Serigne Babacar santaanewu ko waaw santaanewu ko su ko defee nag gàmmu moom wax dëgg yàlla neex na lool ci ku Cheikh Al Hadj Malick njaboote ku Serigne Babacar njaboote waaye nag bokkul ci yi ñu digle wax dëgg yàlla ci wàllu taxi yi dafa tolloon na Cheikh Al Hadj Malick dafa am njaboot te bëggul ñuy dem di foye ji ci mbedd mi mu fexe ba créer lii ci biir këram pour que luñ dem koon di tardel seen bopp ci mbedd mi ñu ñëw bon def ko ci turu yonent bi taasu ci barkeem ñaan yàlla tëbb leen ci leeram loolu moo ëpp yool téeméeri junni yoon su ko defee nag yàlla nañu ko jàlleeg jàmm te itam ñaan yàlla mu taas nu ci barke yonent bi tey tamit fa tabarakallahu xéewal yi nga xam ni moom la ñuy yaakaar ci moom yëpp yàlla defal nu ko ci gën gaa rafetu anam ñu bàyyi sunu xel sunu bopp bu baax te it fab sunu tànk teg ko fi mag ñi tegoon seen tànk ba yàlla defal leen lim leen defal ndax wax dëgg yàlla ren ci gàmmu gi njaboot yi yépp mobilisé wu nañ fa tabarakallahu y avait réellement une démonstration de force waaye nag demee na noo xam ni ñu ci ëpp dañu am déception te li ko waral mooy coow li dafa bari pagaay bi bari désordre bi bari pëccëxoo bi bari tey tamit waxunu fi lu dul waxi politique waaw te ku day ni yonti yàlla Muhammad dañ la wax sallallahu alayhi wa sallam dañ la wax ni la bul feetu juddoom danga koy fàttaliku rek waaw
ba nëga ni am na ñoo xam ni feetu ko dañu wax ni bidaa la te mën nañ ko nangu parce que itam taxi yi yépp feetu bisu juddu yont yàlla Muhammad nekku ci waaye ren wax dëgg yàlla da ngay dem ba extase mystique bi nga xam ni moom nga daan yëg ci xew-xew kër gi léegi dootuloo ko yëg te loolu dara waralu ko lu muy rek bëgg a doxale kër gi ni ko njaboot yi bëggee te doo ko doxale ni seen borom bëggee waaw kooku lu jara bàyyi xel la tey tamit nag buñ ci dem ba mu mel ni Sénégal orma ak respect bi ñu amee leen kër gi dafa wàññeeku ndax topp waxi politique ak waxu mbedd ak ay borom alal yi nga xam ni dara yëkkatiwu leen lu muy bayra ak siiw ñu ñëw ñu bëgg leen a jox cër boo xam ni duñ ko jox njaboot yi duñ ko jox muxaddam yi duñu ko joxit ñi nga xam ni wax dëgg yàlla bu kilifa yi wóyee li ñu liggéey rek buñ ci jàppee mën nañu defal yàlla li nga xam ni moom la bëgg bah il faut qu'on le dise parce que itam problème bi mooy itam nit moom bu nu ko yarul rek mu feeñ ci comportement waaw te doxalin bi dem ba dafa mujj tey xel ndax waxu politique rek lañ fi doon def man am na atam dama wax ni réception bi dañ ko war a bàyyi parce que ñi ñu koy defal yàlla indiw leen yonent bi indiw leen mais defar seen politique rek moom moo leen indi ba tax na rek man vraiment gis naa ni rek war nañu ko seetaat bu baax a baax seet ñu ñu koy organiser te jox ñi war a wax ñu wax mais fekk ñoo xam ne ni xamuñu kër gi xamuñu diine bi xamuñu tariqa bi xamuñu xaqiqa bi seen diine wérul ñu bëgg leen a jiital ci wàllu tëralinu kër gi là moi je suis contre waaw je suis contre dama koy wax rek nag bu fekkente ni nem tuddati am nañu mu metti bon man rek la engagé kuy xuloo nga xuloog man waaye itam wax dëgg yàlla am na lu nu miinoon ci kër gi lu nga xam ni bokkul ak li fiy dox léegi bi ci des nag mooy ay ndénkaane yoo xam ne xale yi ñoo ko moom waaw mag ñi sax ci lañu mooy nañu delluwaat fonkaat wàllu daara ji toppatoo wàllu xam-xam téere yi fi mag ñi daan jàng ba li nu am yëpp yàlla defal leen ko ñu toppatoo waat ko di jàng surtout alquran surtout wàllu alquran parce que vraiment ci cycle bi fi nekk xale yi ñi ci mokkal alquran bariwul te loolu catastrophe la yaa sayidi te defuñu dara defuñu dara ku ci yaakaar ni da nga weesu jàng booba xamuloo xam-xam nan la tollu min al mahdi ila lahdi la yonent bi waxoon ñu toppatoo alquran toppatoo waat daara ji waaw xam-xam nag buñ koy wax du xam-xamu téere parce que lii nekk ci téere yi ay riwaayaat la rek lu ñuy nettali de siècle en siècle ba mu egsi ci ñun te ñi ko bind ay borom xam-xam lañu woon kon yow léeg-léeg dañuy wax loo xam ni doo ci ànd nga teg ko ci suuf fii am na fi atam wàllu isra ak mi'raj ma indi fi polémique boo xam ni wër na Tiwaawan yépp yaa Seydi parce que dama mësul dégg ci ku mel ni sëñ Cheikh muy layel mi'raj waaw mu ni gëm naa ko nag mais bëgg cee joxe ay argument mais mu ni kooku duma ci fekk moo tax bu ñu daan gàmm mook sama turandoo ba waykat yi laaj ko ni ko ban buntu lañ lay wayal ci mimiya mu ni xanaa mu'jizaat waaye nag fa muy waxloo mbëtt yaag fa muy doxloo num tuddati ndundat yi kooku moom tegal leen ma ko fi commencé leen ma min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin rajaul baraya mais te loolu wax na dëgg xam-xamu diraaya moo tax ñuy wax waaw xam-xamu diraaya mooy xam-xam ndax bu ñu la joxoon tey gubu dugub gubu dugub mën na taxawaayu xam-xam ci li ñu bëgg a leeral waaw bu ñu la joxee gubu dugub ni la nga def ko cere ba am na foo xam ni boo ko fa jaaralewul cere du am
waaw il faut dañu koy weer ba mu waw soq ko dégg nga foofu ko dindi son bi dindi cox bi ah suñu paree ñu sebet ko buñ ko sebetee ba pare dëbb ko buñ ko dëbbee ba pare sunguf si ñu mooñ ko suñ ko mooñee ba noppi nag ñu doog ko tay buñ ko tayee ba pare nga doog a wax ni nag am nga cere loolu moo taqale dirasaat yi ak dirayaat yi parce que diraya inayatullahi moo koy joxe waaw mais nag foog nga sonni ci yaa Seydi waaye topp téere yu xonq yi di waaraate dégg nga Shafia yu nee na Malik nee na diw nee na ñooñu ay borom xam-xam lañ reconnaître lañu mais ci jamono bi ci nekk nag foog nga am yitte joo xam ne nii dana wane ni jamono ji ñu nekk moo raw seen jamono téeméeri junni yoon et puis nga dëppoo ak réalité yaa Seydi waaw toppatoo daara ji waaye bu ñu bëggee topp mbooloo yi ba topp daraja yi dégg nga maam topp addiye yi dañuy gën a tardé rek waaw dañuy gën a tardé rek il faut que ñu bàyyi ci xel waaw nañuy jàngi xale yi nañu leen wax ñu def yitte ci am xam-xam jàng téere yi waaw maa ngi am ay téere yu nga xam ni defe naa ni ñi ko am ci réew mi barewul te yëpp maa ngi ko jële woon ci kàggu Serigne Cheikh benn bis may waxtaan ak moom ba tudd ko ci benn téere rek mu daal di koy fàttaliku ma dëdd rek mu yabal Baye Omar Samb ne ko demal ni ko téere bi mu doon wax sànq mu abal ma ko ma ni ko boo demee ni ko du ma ko jox parce que maa ko ci ëpp soxla ndax moom fa tabarakallahu ci wàllu xam-xam kenn amatul luñ koy jame man nag ci jàng laa toll waaw muy ab tabaqatul kubra waaw lil imaami Sha'rani téere bu yéeme la amatul sax amatul fenn yaa sëy waaw beneen bi ci des yi tamit mooy ñuy liggéey waaw parce que addiye mënul defar doomu soxna nañuy liggéey waaw nañu dem di liggéey am alal ju lew joo xam ni ñaqu jëm moo koy maye moo gën topp ci borom xaalis yi topp ci politiciens yi nga xam ni liñ lay may toroxal lañ ci jublu waaw politicien ku mu may xaalis daf laa bëgg a toroxal parce que bëgg laa indi ci li muy doxal te bu jubul sax nga ànd ceeg moom boo jógee bëgg koo jàppale ci condition yooyu loolu du sotti baneen bi ci des nag mooy mag ñi fi jóge te nekk tey ci biir suuf yàlla jox na leen teraanga yu nga xam ne nii ba mu leen koy jox booba ñii fi nekk ay responsable politique sax juddooguñu waaw te du teraanga alal teraanga xam-xam la woon teraanga jikko la woon bon teraanga tabaarakallahu baatin la woon waaw teraanga xam yàlla la woon ba moo tax tey ñu li leen tudd fu nekk ci àdduna bi te nit du mën a yëkkati sa baaraam duut leen ko ci benn ñaawteef yaa sëy nanu bàyyi xel sunu bopp macha allah yal na nu ci yàlla dimbale bon te defal nu ci tawfiq macha allah loolu lu jara bàyyi xel la benn mbokk mu may yónnee benn message bu am solo di ma wax naan am na lu nit ñi di wax man d'accorduma ci ma ni ko lan la mu ni ma dañuy wax naan bu yàlla yabaloon yonent sax nu mu tuddati yonentu xaalis lay doon wala yonentu matériel sinon nit ñi duñu ko topp ma ni mais tuutal yàlla ba foofu kooku shirku lay xaw a niroo sax yaa sayidi waaw parce que yàlla di yabal yonent amal lu mu koy yabale lu muy jox xaalis ak di ko jox matériel kooku tuutal yàlla la yaa sayid te ku jàng histoire u Qarun di nga xam ni lii ma la wax loolu moo nekk yaa sayidi ah ba ko yàlla teralee di jox ko kunuuz jox ko ay magazine yoo xam ne li ci nekk ci valeur kenn xamul kan la mais ba mu demee ba fàtte yàlla dafa foq jubbam ba mu foqee jubbam nag ña toppoon ci ñoom moom di siboru ñépp gàddu seeni mbattu di wër di yalwaani naan woy fu ñu jëm woy ka anna allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir lawla amanna allahu alayna la xasafa bina way ka annahu la yuflihu alkafirun waaw mu teg ca nag moom alquran ni tilka daarul axiratu najcaluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasadan wala aqibatu lilmuttaqin waaw wala aqibatu lilmuttaqin waaw ba tax na rek ñu bàyyi ci xel bon yi ñu jël léegi dajale nit ñi di waaraate
lu ne nga dugg ci am na ci ñoo xam ne sax bala kiy wax di daaneel ñu commencé tàccu mais kiy tàccu te daaneelu loo sa kàddu loolu tegtal la ci ni dégluwu la waaw loolu tegtal la ci ni dégluwu la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax toppatoo daara ji waaw beneen bi ci des ñu toppatoo wàllu kër gi waaw di yaraat sunu bopp parce que ñu bare bari ñu ngi déplorer actuellement nit ñi nekk fii taxawaalu bi ñu nekkee ñàkk yar bi ñu nekkee kenn deful dara wër rek taxawaalu topp koo xam ni jaru ko ba bokk na ci ñàkk fayda nag li ma daan wax mooy dem jiital ci sa dund ak ci sa alaxira nit koo xam ni wóor na la wóor yàlla ni kii gënu laa ragal yàlla bi ko des mooy ëpp la xam-xam bi ko ñetteel mooy gënu la jikko waaw bi ko ñeenteel mooy jàppewu la nawle bi ko juróomeel mooy bëgg na loo am nga jox ko ko toog bi ko juróom-benneel mooy nanguwul nga wax ko sa xalaat doo ko ni déet waaw kooku wasani yàlla yaa sayidi jaamu xëram lay xaw a toll nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax macha allah yal na nu yàlla làq ci mayu mag ñi te dugal nu itam ci seen liggéey macha allah te barkeel suñuy démarche waaw loolu rek mooy li fi nekk ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mottali kàddu yi ndax baatu kàddu ñëw na ci alquran 34 fois dafa bokkul nag ak wax ndax wax ku nekk mën na ko liir yi sax dañuy wax seen soxla waaye kàddu nag su dëggoo dal di rafet te su rafetee rek jariñ te ñett yooyu bu ci dajee itam waa asamaan ñoo koy gën a soxla waa suuf looloo tax li shaayir bi doon wax hataftu bihi fa taara bila janaaxi wa shaqa aninuhu sadra alfadaai laqad faadat dumuucu alcashqi minni xadiisan kaana culwiya nnidaai فحلق في ربى الأفلاك حتى أهاج العالم الأعلى بكائي waaw moo tax bu nit ne ma sànni ci kàddu rek nañ ko déglu ba xam li muy wax dëggu na bu ñaareel ba li muy wax itam rafet na bu ñetteel ba li muy wax it am na njariñ bi ko ñeenteel itam mooy séddu ci boppam ba mu ëpp ndax wax moom boo ci séddee sa bopp ba mu ëpp rek dafay dal di xaw a soof su ko defee nag nañu dimbalee xale yi dimbale leen ci ñu rompre avec le passé parce que lu xewi boo ci yaree xale ba mu màgg ci pour mu am volonté génn ci dafay xaw a jafe ci moom te bu ci génnul itam adduna bi dafay dem wàcc ko moo tax il faut ñu yar leen ci ñu rompre avec le passé te seet li jamono seen laaj rek ñu def ko macha allahu xam naa nag am nañ ci sax ay xalaat waaye dafay laaj rek tëral bu nga xam ni du jëm ci wàllu waaraateeg wàllu kaalawu fu ne nga wër fa tànt tam maa nga koy wax naan danaa leen bett xam naa bu ma ñëwee parce que ñëpp a ngi xaar bu ma ñëwee kaalawu fu ne ma dem fa ñu naan sëriñ bi mooy waxtaan fii kaw waaye loolu bu nu doon defar kon ba tey defaru nañ bu baax a baax a baax a baax a baax waaye nag dafa am yu ci des yu nga xam ni yu jara bàyyi xel la daal waaw su ko defee nag ñu ñaan yàlla rek tawfiq bu ànd ak wér ànd ak mucc ànd ak ku nekk yéene sa moroom yiw ku nekk lu baax la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom boroom tabaqaat dafa daan wax ne nee na penc moo xam ni ña fa dëkk yéenante wu ñu jàmm nee na xéewalu yàlla du fa wàcc te loolu nag boo seetee réew mi nii mu mel léegi nga xam ni
yooyu du ñàkk ay màndarga yu ñu mën a jëlee ci wax jooju delloo ko ci macha allah na kenn ku ci nekk nag bàyyi xel rekk ni ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa yàlla moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bu fekkoon pour nga torox rekk moo tax duma wàcce alqur'an ci yow waaye nag dama bëgg mu jariñ la ci façon bu nga xam ne nii bu ëllëgeeg si biir bi nga ci mën a jariñ ñi nga xam ne nii ñoom seen yaakaar ci yow dëgër na waaye li nga xam ni moo jara seet mooy yàlla ni mu toll ak ni mu fexe ba def lu mel ni fusion ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi nit rekk la daf daan wax innama ana bashar waaye nag ñu sañ wax ni kon inna bashariyatahu asaasul bashariyat loolu tax yàlla taf ko ci boppam jàngal ko ba mu koy jàngal nag booba wax yu sax ñëwagul waaye daf ko daan jaar rekk ci li ñuy wax ilham waaw muy li tubaab di wax intuition wala inspiration te méthode boobu moom la yàlla njëkk a utiliser ci bu mu bindee suñu maam Aadama ba noppi ndax booba jotaay bi dafa xat Iblis a ngi taxaw fas yéene gànnaayu yi lépp lu yàlla bëgg a wane ci liggéey boobu mu yàq ko malaayika yaa ngi taxaw di déglu seen suñu borom mu ni leen ndax xam ngeen yëf yi bu ci nekk nan la tudd malaayika ni ko ñun kat loonu jàngalul doonu du suñu xam-xam du ca mën a yegg wa allama aadama al asmaa kullaha xam nga booba bu fekkonte ni dañuy teg àlluwa wala ñu teg këyit di jël bindukaay di ko bind jotaay bi du ko maye te bu boobaa dañuy xam ne affaire bi ci yàlla la jóge directement waaye ci kaw ilham intuition ak inspiration rek mu daal di koy jàngal lépp ba pare wax ko ni ko am bihum bi asmaihim sunu maam Adama doog a wax yëf yi yépp benn bu ci nekk nan la tudd malaayika yi doog a xam ne nag kii yàlla bind ba fexe def ci moom xam-xam bu mu deful ci ñoom wax dëgg yàlla nit la ku nga xam ne ni am na service bu ko yàlla war a sant ëllëg ci kaw suuf boo xam ne ni buñ ca eggee ñaar rek moo fi nekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li tax ñépp wax ni moo gën ci mbindeef yi loolu li koy wane bare na waaye bi ci ëpp doole rek mooy nekk gi mu nekk nit ba noppi yàlla nekk yàlla mais fexe ba taqoo dox digganteem ak moom su ko defee loolu itam mooy li dox diggante yonent bi ak nit ñi ñun kiñ ci am muy Seyd Cheikh Ahmed Tijani jaar na fa ak moom macha allahu ba def ci moom lu nga xam ne mën naa la wax ne ni benn waliyu ci kaw suuf mësul bénéficier wu ci offre yu mel noonu moo tax ci sañ-sañam boobu ci la dëgg ba wax ne rek qadamaaya haataani ala raqabati kulli awliyaa illahi taala min ladun adama ila nafxati suuf muy wax ni sama ñaari tànk yi bu ma ci xasan dikkale nee na ci jubbu awliyaaw yi laa koy wokke loolu nag li muy tegtale rek mooy ni moom moo leen féete kaw su ko defee nag ñu bàyyi xel rek ci yi nga xam ni wax dëgg yàlla loo ci xër du la wàññi dara wàllu turu yàlla yu compliqué yi yépp ñu wàññi ko xam naa ni daal ku yàlla may nga mën di def qiyaamul layl ci booleeg di def qiraatul quran bi ko ñetteel mooy ngay def salaatu ala nabi bi ko ñeenteel itam mooy ngay wattu di génne kàddu gu ñaaw ci sa làmmiñ bi ko ñeenteel mooy boo amee koo tane te mën ko sarax nga sarax ko man daal yooyu laa leen di digal
moo gën turu yàlla yi nga xam ni tabaarakallaahu nit ñi ko topp dañu mujj ñuul kukk waay fu ñu toog rek di nelaw ndax boo yanoo lu la ëpp doole rek daanaka dafay jur wéradi ci sa kaw daal aadana allahu min al inxiraami an hada al xabli al matin lima yaddacihi baadu ahli al xayaal fi hada al zaman al fasid saamaxahum allahu bi mannihi wa juudihi wa karamihi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu